Macky Sall day dëgg-dëgg mooy borom kër bi nga xam ne amatul baat ci biir këram yéral Walf Quotidien ma nga naan man fii la mbir yi toll Tribune yéene kaay naan kon déet moom kay këram Sall ngaari lam tooro buur géde ma ngay bëgg tas gannaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao kan nag ci boppam moo fas yéene jëm paaka ginnaaw Sall laas naan kon Abdoulaye Daouda Diallo tey jii Abdoulaye Daouda Diallo ma ñu la dina démissionné te conseil économique social ak environnemental Abdoulaye Daouda Diallo buñ ca noppee dina taxaw aljuma ji ne candidat la taxaw ne nag mooy ki nga xam ne moo fas yéene wàllu APR laas naan man président Macky Sall mag naan kon boo demee ay Abdoulaye Daouda Diallo boo demee dana métti ci yow wala ndax danga dem bàyyi mu métti te doo am ndam le témoin yéene kaay naan kon fipp gi daal dafa maase biir APR gaa yaa ngay dal ci kaw président Macky Sall mu mel ni kër goo xam ne amatul buntu xeer yaa ngay jor-jori di dem biir palais Sall ngay mel ni kuy moytu ay ñoñam ñi nga xam ni moo leen defaroon démb le témoin yéene kaay naan man tey daal ñoo koy wor moom président Macky Sall jamono ji ma ngay gis bu ne mbaadu nag fipp gi du wër ndomb biir APR Tribune yéene kaay naan kon en tout cas laaj ba mooy gannaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao laas naan kon boole ci Abdoulaye Daouda Diallo ndax tey jii dina démissionné Tribune naan kon yàlla na xel dee ndax nag waa APR ci boppam authentique yi laa wax de ruu mandat ak wax ci kaw moo ci ne waaye ñëpp mere président Macky Sall ci tabb gii mu tabb Amadou Ba l'observateur naan Sall mii ngeen jàpp ne ñu ngi koy jor ay xeer moytu leen mu toog ca biir néegam di def teex may ree laaj ba ngeen war a samp mooy APR dafa xar ñaar wala yii nag yëfu njombor la muslu vox populi naan en tout cas Mame Boye Diao moom dem na ñu dàq ko ci saa si CDC Ahmed Sakho daal di koy wuutu démb ma ni la Mame Boye Diao gis nag réalité opposition naka la dugg ci stade ba ñu ne ko acca maam bul fi taxawaalu acca sursoir naan man Mame Boye Diao kat lii rek la mbir mi demee dafa toog ci boolu supp Benno Bokk Yaakaar ba Mame Boye Diao ni xaax ba ñëpp a geesu mu ne tëf ca biir boor ba président Macky Sall simpi loxoom ne ko jógal le point actu naan man Mame Boye 12 heures la wax candidature am gi 14 heures ñu daal di koy dàq Fabuli ma nga xam ne mooy deuxième adjoint au maire ba moom ci boppam nee na Amadou Ba lay daal di jàppale le peuple quotidien naan kon Mame Boye fa nga dal baaxul de ndax nag na nga tuddee sa coalition ba rek soo am war di ni nee na turama le point actu naan man politique bi neex na wala ndax nag Thiès ci boppam fi mu ne ña nga daal di xaajaloo ci kan mooy jàppale kan njiital AIBD moom Abdoulaye Dièye nee na Amadou Ba lay jàppale ndax naka président Macky Sall tabb Benno Bokk Yaakaar tabb ko moom Abdoulaye Dièye moom lay àndal njiital AIBD ci boppam la mu dajale woon ci signature ngir président Macky Sall am beneen quinquennat ci réew mi moom la jébbal Amadou Ba ni ko doxalal ndax nag président Macky Sall ka mu tegu gëtam daal di koy tabb man Abdoulaye Dièye kooku laa àndal yéene kaay bi naan man ma Maodo Malick Mbaye nag mi ngi ni pat Abdoul Mbow nag boo moytul Abdoulaye Daouda Diallo lay àndal Tribune yéene kaay naan man Cheikh Diouf directeur des infrastructures aéroportuaires di responsable APR ca commune bu Saly nee na moom it Amadou Ba lay jàppale ngir président Macky Sall lim fi daal di taxawal ñu daal di koy wéyal maire bu Kër Moussa di Momar Ciss moom it nee na lu président Macky Sall wax la wax kon ma nga ca gannaaw Amadou Ba ku wax lii wax la ca des l'enquête quotidien naan man Pastef mbaari daloon parti démocratique sénégalais nag du leen dal ndax ba nii jéemunu gëstu plan B te boo moytul moo fi sës Lansana Gagny Sakho naan xeex bi dafa war a nekk nag ci xool plan A B ba ci C dam booj naan campagne bu Sonko bokkul day dina metti wala source a naan man waxuma la plan A rek di Ousmane Sonko waaye plan B dina jafe ci ñoom ndax numéro 2 bu parti ba Bassirou Diomaye Faye daal dinañ koy tegaat yeneen charge yoo xam ni maa day taali moom Bassirou daanaka li ñuy toppee Ousmane Sonko lañ koy toppee ba mu des nag sàccub téléphone ba yéene kaay bi naan man génnu Bassirou Diomaye Faye ca kaso ba gën na dëgër direct news naan man waaye coow laa nga ca parti démocratique sénégalais boo ci génnee ay message WhatsApp rek ak Facebook ak Twitter Karim Wade moom ma nga ne pat deful déclaration Karim dóorul fayuwul joxewul interview deful vidéo waa parti démocratique sénégalais nga ca opération ñibbisi Karim def patt ci ruqam ña ngay xumbal di waajal ñibbiseem waaye ba nii kenn mënu la wax Karim kañ lay dikk la leen daloon 2019 nag mbaadu nag moo leen nar a dalaat 2023 bii woote guerre teertu Karim ba dikk des ci kese Karim toog Qatar di nelaw ay màggal ba màggal 2023 bi romb na Karim yéene kaay bi naan man gàmmoo ngi ñëw xanaa ñu tàllal loxo yi rek ne Karim dina teew ci gàmmu gi ndax nag bu gàmmu weesoo ba présidentielle yi weesu te ñëwul loolu nag mooy faatu parti démocratique sénégalais fayal laaxu ndax nag doonte ñi ngi yee salaat seen parti bi am na ñu ne Karim moom dëgg tànkam Sénégal ak ko faat la yemale maanaam ci gàttal doomu Abdoulaye Wade gi moo waajagul ñibbisi yoor naan man ak lu mën a am jàppale ni APR moom xar na ñaar le point yéene kaay naan man Amadou Ba de moo waral coow li Amadou Ba nag ngir mu jël ndam li mbaa du jël nag Thérèse Faye Diouf def ko directrice de campagne ndax nag Thérèse mii ku xas Amadou ne bokkul ca njël mbanoo xas Thérèse ne bokkul ca njël ba muy ànd ak président Macky Sall yàgg na metti na kon Thérèse it mën naa boot Amadou Ba 2 minutes pour
lire l'essentiel naan xoosante ga ca xosanto coow la préfet libération yéene kaay naan def nañ autopsie ci ñaar ña faatu ñaar ñëpp dëggal nañ ne bal moo leen faat turbine yéene kaay naan kon waa laaj ba mooy ñi ñu faat ay bal ci réewum Sénégal ñan ñoo ko def ndax nag loo ci man ci déggit nit doxantoowul ak bal di ko jor askan wi di leen faat te faatuk bal foo ko déggee manifestation moo am laaj ba mooy l'enquête yéen cey ubbi fu muy mujjee kan lan mës a jàpp ci manifester nga tiire askan wi bal ñu ne la niib na yaa ko def askan wi moom mën nañ faatu ci bal waaye dëgg-dëgg leeral seen faatu gii wala leeral seeni mbokk ñu xam ne diw moo faat diw mësta am ci réew mi turbine yéene kaay naan man te boo mooy tuuli dan nuy faat ba nu jeex rek waaye du mës a leer ci réew mi ndax nag bari na ci sénégalais yoo xam ne deesatu leen sax mën a wàññi ci ñoo xam ne dañoo daal di faatu te ay bal moo leen faat ci manifester enquête kenn mësu ko ci gis ay daanit kenn mësu ko ci gis mu mel ni nag Sénégal dañoo nekk askan woo xam ne daanaka ay bàyyi ma sax moo leen tane reen di jéggi daal moo am ci réew mi ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoo